رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر رمضان نور هل سعد للأم طل رمضان فرصة عمر فيها للصايم. asalaamaaleykum man la Idrissa Diagne bu dee Fann nag ñu gën a xam Idy Avocat quoi moom lañ gën a xam Fann fii ñu ngi nekk fii Belle Centre dëkk Fann nekk benn nit boo xam day yëngu si ASC bi day yëngu bépp association Fann day yëngu xam en tant que jeune fannois bi mooy 10e édition mën nañ ne si loo xam ne chaque jour dañ koy enchaîner mais doon nañ def ay ñamantu nii rek mais depuis 10 ans ngi nii dañ fixe. mooy comme chaque année parce que xam nga nee nañ bu dëggoo rek day am avancement boo xoolee ñun am na loo xam gëmuñu ko comme génne si mbedd mi di maajaal di laaj nit ñi comme quoi que ñi fiy ñëw tamit nga leen di laaj mel ni comme quoi que lekk bi ñuy lekk moo tax nga leen di laaj wala muy ay politiciens muy lépp gëmuñu loolu ñun li daal jëf jël la fii ñi nga gis nii ñi fi nekk ñëpp ku si nekk sa doole nga siy indi ku si nekk li nga am bu ñu am nañ tamit ay copains yoo xam ne ñu ngi à l'extérieur ñu ngi à l'étranger ñoom tam dañ si gis seen bopp di si jàpp am na ñoo xam ne nii yenn sunu yenn yaay sunu yenn tante yi dañ si gis seen bopp ñëw di si jàpp parce que noonu lañ koy def parce que ku si nekk da nga ko def sa yëfu bopp looloo tax mu demee nii boo xoolee li tax ñu mën a téye parce que dañu ñëw toog ñu ne du ñu maye comme gars yi nu ñu maye duñ defar ay pain chocolat duñ defar ay pain beurre dañuy def sandwich xam nga dañu osé mais biñ koy def yenn nit ñi dañ naan non pourquoi pas pourquoi duñ def pain chocolat ñu ne non dañ koy def le fait que mu dëggu nag moo tax yàlla teg si loxoom. boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ku si nekk sa doole dañ koy def sa événement bopp parce que dañ koy pare at ne année bi dañu war a maye ndogu donc du coup yàlla sutural nañu ba ku si nekk am nga looy jàpp si loolu ngay jël jéem a denc dara jour ju jot chaque jour de jour en jour la ñuy dund non duñ cotiser dara si ramadan bi bu jotee ku si nekk xam nga sa bopp parce que xamante nañ du benn at lañ ko def du ñaari at lañ ko def parce que ñun ñii ñëpp xamante nañ ku si nekk yaa indi sa doole def yenn saa yi dañuy def nii sax nga kenn génn ñu ne koy tey jëndal lii parce que xam nga comme d'habitude la comme tey nii Lamine Gueye dafa ñëw ma ne ko booy jëndil ko viande hachée yaa koy jëndi mu dem jëndi ko noonu la ñuy yabantey ku si nekk tam noonu lañ koy def jëndil suukar jëndil lii noonu lañ koy defante mais du lenn loo xam dañ koy dajale du lenn loo xam nit mooy ñëw nekk suñu ginnaaw du ñu dooleel non ku si nekk nag boo si gisee sa bopp indi sa ñaar dërëm wala sa ñetti dërëm xeebuñu ko parce que am na ñoo xam ñi ngi siy gis seen bopp di ñu dimbali ñoom dañu leen di remercier mais ñi ngi remercier tamit Pape am na koo xam ne moom mënuñu wax dara sans moom mooy Pape Diop doomu maire Badiane la fii yaayam yàlla na ko yàlla yërëm te yéexuñu kooku moom depuis bi ñu commencé ba léegi dafa ne mburu mi moom moo ko gérer boppam mburu mi moom moo ko gérer ba weer bi dee 200 pain la ñuy indi chaque jour 200 lay indi yenn saa yi 235 220 sans compter nag yenn pain yi après si kanam yenn kilos yi nga xam ne maire yi moom la ñuy indi fii ku si nekk indi sa kër ñii am indi ñaari kilos ñii indi ñetti kilos ñii indi benn kilo loolu moom xam nga sunu yaay yi mënuñu ko calculer quoi li ñuy def mais xam nañ ni Pape moom 200 pain à 225 pain la ñu assuré chaque jour. non menu bi lenn la sandwich viande hachée yenn saa ñu def sandwich corned beef yenn saa ñu def sandwich spaghetti moom la ñuy def comme menu yenn saa ñu jékki-jékki jaay bu ñu defee mais chaque jour loolu mooy menu bi. mais mën nañ def tam ay divers toog ba mu yàgg ñu def benn 20 mburu wala 30 mburu ñu def ko pain thon pour yenn nit ñi nga xam dañ ñëw naan la ay thon lañ bëgg mais ñun du suñu objectif ñu defar ay pain thon mais l'essentiel chaque jour que jëfee ku ne xam na ni boo ñëwee fii am na sandwich prêt pour ñëpp ndogu si jàmm am na café meew am na sexew am na meew parce que bëgguñu nit ñëw tamit ñu koy imposer café mu ne non man du ma naan café boo dul naan café am na sexew soo dul naan café doo naan sexew am na meew donc ku ñëw rek dañ bëgg nga ndogu si jàmm quoi. bu yàlla dafa dogal ni nag ñun ay Fannois lañ quoi ñun wax université famille la quoi famille la mënuñu séparé wu te ñun ñi ngi fii toog ñi ngi gis tante ñi ngi gis yaay ñi ngi gis bàjjen ñi ngi gis copain ñi ngi gis lépp mais yàlla dafa dogal ñu am ay voisins yoo xam ni ay 450 kilomètres de Dakar lañ jugee ay 350 kilomètres de Dakar lañ jugee ay 150 kilomètres de Dakar lañ jugee ñëw dëkk si fi donc ñooñu ñu leen di gis tout le temps ñu dem ay université di def ay ngan di rang pour jël benn pain bu ndaw. nga xam ne gars yi defal la si beurre ñu ne non pourquoi pas ñun duñu ut solution pour lii après si lañ toog waxtaan di ko jaayante prek nii waxtaan boobu moo jur lii parce que le fait que ñu toog waxtaanee ko gars yi tamit dëggu ku si nekk gis sa bopp génnee sa weccit moo samp lii te chaque jour ba suba ginnaawaat suba ñu fi toog nii ñooy génnewaat seen weccit di si def
keneen ku ñu fekk si nag ñu xam ni yàlla dogal nga fekk si ñu non maire moom duñ ko solliciter parce que moom moo si gis boppam yenn saa day ñëw jàpp si chaque année bu ñu ñëwee def dara maire day ñëw jàpp si c'est pas lu ñuy solliciter ay bind lettre naan la non da nga si war jàpp non non gis nga yaa ngi xool yow yaay ñëw jàpp woowu ñu kenn ku ñëw tam dàq ñu kenn maire chaque année dina si gis boppam génnee loo xam ne yéene nañu ko jox ñu ko dañ koy remercier si loolu keneen tamit noonu non chiffre bi nag élastique la quoi mënuñu comprendre parce que jour mën nga xëy benn jour dépense 50 000 mën nga xëy benn jour dépense 60 000 mën nga xëy benn jour dépense 40 000 mën nga xëy benn jour dépense 30 000 élastique la mënuñu du lu ñuy calculer mooy selon li fi nekk noonu la ñuy defaree xam nga yenn saa yi mën nañ toog meew new fi dina am saxaw dina am café du am meew est-ce que yenn saa yi mën nañ ne sandwich bi spaghetti lay nekk mënul nekk viande hachée yenn saa yi mën nañ ne sandwich bi corned beef lay nekk mënul nekk viande wala mënul nekk ay sandwich poulet ça dépend li fi nekk rek noonu lañ koy génnee mais chaque jour yàlla dinañu dimbali ba dara dina fi ne. Je m'appelle Lamine Gueye, habitant jeune de Fann. Oui, le secrétaire général, si on peut dire quoi, mais c'est pas un mouvement carrément structuré en tant que tel. Comme vous le constatez, là, nous sommes réunis à nouveau en cette année du mois de Ramadan pour distribuer du ndogu comme on le fait depuis une dizaine d'années. Pour le distribuer à la population fannoise, aux étudiants et aux riverains de Fann. Puis nous entamons cette année 2021 notre dixième année. L'année passée, nous n'avons pas pu le faire dû au Covid-19 et aux quelques restrictions qu'avait faites le gouvernement, cause pour laquelle nous l'avons reporté l'année passée. Mais pour cette année 2021, nous sommes à notre 10e édition. Et depuis lors, ça ne cesse d'augmenter. Bon, les fonds pour le Ndogu restent une cotisation, si on peut dire, ou bien des membres, ou bien des jeunes Fannois. Nous ne sollicitons aucune aide des autorités, mais ce qu'on peut dire, c'est-à-dire chacun amène sa participation, chaque jeune amène sa participation du jour. Cette année, depuis le début, nous avons démarré comme ça et nous espérons continuer ainsi. Mais les fonds, les cotisations n'émanent pas des autorités ou bien tout, mais n'empêche aussi, ce qu'on peut dire, certaines bonnes volontés apportent chaque année leur participation et là nous continuons à leur remercier par rapport à cela. Non, c'est les bonnes volontés du quartier, c'est les habitants du quartier. Je peux en citer, comme l'a dit mon précédent, Pape Diop, le fils de maire Badiane, qui depuis des années apporte sa contribution chaque année. On peut dire 200 voire 250 pains par jour. Chaque jour, il amène sa contribution en pain pour des petits pains. Les autorités, nous ne ferons pas une demande d'aide, mais c'est eux qui voient l'acte qu'on pose et ils en profitent pour donner leur participation. Mais nous écrivons aucune lettre de soutien à aucune autorité locale, mais c'est eux qui voient l'acte qu'on pose, l'acte que nous posons les jeunes, et ils apportent en fonction de ça leur contribution. Dag Médina, oui, nous le remercions aussi de passage, parce que nous avons vu que toutes les activités ou bien toutes les manifestations que la commune ou bien que Gueule Tapée Fass Médina organise, ils leur apportent leur soutien, tant matériel que moral. رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر رمضان نور هل سعد للأم طر رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر رمضان نور هل سعد للأم طر